Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe moo fas yéene dellu siwaat tey di leen indil leen ci njëriñi naafilaay guddeeg weeru koor. danu di ko jëlle ci téere bi tudd Xuratul Ayni te Sëriñ Suhaybu Mbàkke taalif ko, yal na ko saa borom yàlla dolli aw yiw. mu ne guddeeg fukkeel ga ku ci julli ñeenti rakka bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon, jàng ayatul kursiyu benn yoon, jàng inna ansalnaahu fukki yoon ak ñaar. balaa moo jógi fa mu ko doon jullee des na ko jéggal bakkaaram yu jëkk ak bakkaaram yu mujj, te des na ko bindal tiyaaboy juróom fukki nit ci woy déggal ñi ak tiyaaboy juróom ñaar fukki nit ci ñi dee ci jihaad. te bala moo gën àdduna dana mos lu bokk ci meññetum àjjana, te des na ko ramuloo juróom ñaar fukki nit ñoo xam ne sawara yéeyan na leen ba noppi. kon mbokk yi, naafila gii day doon na naafila ku am njëriñ lool. yal na saa borom yàlla kattanal nu ba nu mën koo jëfe. bu nu ko jëfee yal na nu ko saa borom yàlla nangul bi jaahi nabil Mustafa karim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.